Je m'appelle Mouslimatoula Hadje, je suis étudiante en deuxième année, option droit public à la faculté de droit de l'Université Cheikh Anta Diop de Dakar. J'ai commencé à porter les lunettes à la classe de seconde, oui. En seconde, j'ai commencé à porter des lunettes parce que j'avais un problème, genre une malformation au niveau de l'œil gauche et je louchais tout le temps quand j'étais au niveau du soleil et quand j'étais en classe, surtout quand je m'asseyais devant. J'étais devant le tableau, mais je ne voyais même pas ce que le professeur écrivait. Alors, je me suis rendue au niveau d'un ophtalmologue. Il m'a consulté. Il m'a dit qu'il pouvait opérer l'œil gauche, mais il valait mieux que je porte des lunettes. Bonjour, moi c'est Amadou Kane, étudiant en géographie, et spécialiste également en gestion durable de terre à Niamey au Niger. Bon, les raisons qui me poussaient à porter des lunettes, c'est que dans les moments de révision ici à l'université, durant les examens, j'ai senti des douleurs au niveau des yeux, sans doute dû à la longue lecture. Et c'est pour cela que je suis parti voir un ophtalmologue au niveau de l'hôpital de Thiaroye et qui m'a prescrit ces lunettes. Man lunettes en général dama koy sol bu poussière wala naaj bu bëree bu poussière yi lay sol mais bu naajee ay comme genre noir fumé lay sol. Sénégalais moom léegi dafa tàmm weer booy ñu am na ñoo xam ne ñoom dañ ko duggee pour noos am ñoo xam ne ñoom weer dañ ko sol pour ngelaw li am ñoo xam ne sol weer pour naaj bi quoi soleil bi. Il va me donner des médicaments pour que ça s'améliore, que peut-être qu'il y aurait beaucoup plus de chances que je ne subisse pas l'opération. Alors, il m'a donné des médicaments. J'ai commencé à porter des lunettes. Aussi, mon opticien m'a conseillé des lunettes photochromiques comme celui-ci. Ce sont des lunettes photochromiques, photogrées. Comme je suis au niveau du soleil, ça rend les verres noirs. De ce fait, mon œil gauche ne subit pas de malformation ou bien ça ne louche pas. J'ai commencé à sentir des douleurs, comme je vous l'ai dit tantôt, au moment où j'ai commencé à faire la lecture de mes... Bon, ça a duré depuis 4 ans, je peux dire. Non, du dara poussière bi rek lay bañ té temps yi tay dafa xaw poussière motax ma sol ko. Ak client yoo xam ne ñoom dañuy ñëw jënd façon ñetti xeetu weer bu ne doore rose marron affaire yooyu waaw dañ ci sant ñoom. Bon, quand au niveau des salles de classe ici, je ne vois pas trop bien parce que la luminosité est beaucoup trop faible. Mais quand il y a la lumière, comme je suis assise ici, je peux voir carrément. Non, su ma génnee buntu fac bi buntu UCAD bi nii ñi di jaay lunette foofu la ñu toog ñu bëri. ay loolu ñu may jaay bëri na ay marque ay Paradise ay Parada ay Malcolm yooyu bëri na daa am. Bon, plus ou moins, je peux dire, hein, parce que les lunettes ont quand même duré. Je dois changer. J'ai même une ordonnance et il me reste juste à renouveler les lunettes, quoi. Mais am ñoo xam ne woon surtout xale jigéen ñoom vers ñoom da ngay gis koo xam ne day jënd ay kanam yu doore yeeg ay rose ak ay marron ñoom booy jigéen ñoom dañ ci sant parce que da ngay gis ku jënd marron jënd doore jënd ay mauve lépp dañ ko si jënd si verre yi. Poussière bi rek parfois daf may neex ma sol ko su ma xëyee suba teel su ma soloo ba pare ma sentir ne bëgg naa sol lunette ma sol ko parfois su ma xoolee temps bi poussière bi wala selon naaj wala poussière bi rek ma sol ko. ñoom seen waxaay du yàgg mais góor ñoom boo nga yendu ba ngoon bu nga jaay góor ay ñetti góor nga jaay ñeent mais jigéen ñoom da nga yendu jaay ba ngoon dañuy jënd weer trop dañuy jënd weer bu baax la dañ koy jënd kon ñoom dañuy soxla ay weer parce que jigéen ñi surtout bu solee bu ñu tegee seen bu ñu solee weer dañu jàpp te day nice te jigéen Sénégal moom dafa bëgg affaire sanc moo tax bu solee weer bi sancee ba sol weer yi nii booy xoolee da ngay kontaan.